asalaamaaleykum mbokku internetu IYAT TV ñu ngi leen di nuyu ni ñu koy defee jamono bu nekk di ànd ak yéen ci jàngat yi nga xam ne parfois dinañ koy def bu ñu gisee loo xam ne jàpp nañ ne war nañ ci mën a wax ci réew mi yéen muy doxe ñu ñëw ci indi ci suñuy jàngat waxtaan ci ak yéen sottanti ci ay xalaat à travers les commentaires. Même ñi nga xam ne ñi ngi am suñu ay numéro man di ñuy jot jamono bu nekk di ñu wax seen xalaat di nuyu ñi nga xam ne ñi ngi ñuy suivre jamono bu nekk fii ci IYAT TV ñi nga xam ne aussi ñi ngi jàpp ci liggéey bi ñi ngi leen di nuyu li nga xam ne nag bëgg nañ ci ñëw tey mooy mbirum Adji Sarr bi nga xam ne moom mooy am ak Ousmane Sonko ay wax yoo xam ne ay mbir yum ko accusé muy viol muy wàllum siif ci niñ ko mën a waxe moom Adji Sarr fan yi ñu dégg ko mu am benn visite boo xam ne amal na ko fële ca Kaolack ci xalif bu Cheikh Ibrahima Niass muy Serigne Mahi Niass mu recevoir Adji Sarr mu àndoon ak papam dem siyaare ji ko tamit wax nañ ne mu jox ko ay consignes yoo xam ne peut-être bu ci jaaree dinañ ci gis solution waaye li nga xam ne moom lañ ci bëgg a jàngatee mooy ndax Adji Sarr ku ñu war a recevoir la sëriñ bi nag moom moo xam li tax muy def aussi moo xam lu tax mu koy recevoir. Mais bu ñu bàyyee xel li nga xam ne xewoon na jamono yee ci ginnaaw muy jamonoy mars nga xam ne accusation bi amoon na li nga xam ne mooy arrestation Ousmane Sonko yóbbu woon ko section de recherche bàyyi woon ko fa ay fan lu tollook ñetti fan yoo xam ne mi ngi woon section de recherche dëkk bi tamit amoon déséquilibre xeex bi di amee fu ne tàkk dëkk bi di tàkkee côté bu ne tamit 14 personnes dee ci comme ni ñu koy waxee ce sont des martyrs dégg nañ ci ay nit ñu leen di diaboliser ñuy wax ne ku dee yaa perte loolu noonu yëpp jotoon fi xew ci loo xam ne ñu ngi naan complot la ba léegi jamono bu ñu doxee lu jamono di gën a dox ñuy gën a gis ay firnde yuy won que ne lii complot la ñi ay firnde yoo xam ne mi ngi wone que ni lii lu ñu nas la tamit ñi ko nas jëmale ko ci kii di Ousmane Sonko gisuñu benn preuve boo xam ne ñi ngi koy teg sur la table benn preuve boo xam ne ñi ngi koy indi tandis que ki nga xam ne moom la ñu accusé moom mi ngi def ay effort moom mi ngi indi ay preuve yuy wone que ne li ñu koy jiiñ du moom alors que sax moom warul woon indi preuve mais bëgg a setal boppam parce que xam nañ ne réew mi ñu nekk mooy dëkku naafiqisme ñu baal ma ci ñi ma ko sañ a wax réewum naafiq la ñu nekk peut-être bu fekkoon indiwul sax apporté wul benn preuve boo xam ne day wone que ne lii ñu koy jiiñ defu ko te ku ne xam na ne sartum réew mi laajul li mu santaane mooy que ne yow mi accusé yow yaa war a indi preuve mais fii en l'inverse la ñu gis ke accusé indiwul preuve mais ki ñu accusé moo indi ay preuve ba pare nanguluñu ko preuve yooyu noonu jamono bu nekk ay nit di dem ci plateau yi di wax di défendre ki nga xam ne moom mooy Adji Sarr di tamit yàq lu ne Ousmane Sonko wax na ko lu dul wasin na dégg na ko lu ne loo xam ne nit buñ ko waxee mu metti la wala jàpp nañ ne buñ ko waxee nit intimidé ko wax nañ ko fi Ousmane Sonko nit koo xam ne wax dëgg yàlla nit la ku jub koo xam ne ñëpp xam nañ ko ci dëggoom mësuñu gis dara loo xam ne ñi ngi ci teg baaraam wala mën nañ ci teg baaraam que ne lii lu ñuy accuser Ousmane Sonko la gis nañ ko ca fekk nañ ko ca amul ñi ngi koy diaboliser ci côté bu ne donc ki nga xam ne nag moom mooy accusatrice boobu noonu nga xam ne moom moo nekk ci këru loolu nga xam ne ñi ngi koy wooyee complot te ñenn ñi di ko wooyee kooku tey bu ñu ko jëlee
denc ko benn jamono boo xam ne kenn mënu ko gis. Parfois ñu def ak moom benn interview boo xam ne ku ne xam na ne parfois dañuy wax ne direct la, alors que ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéey ci milieu médiatique bi xam nañu que lii du loo xam ne lu nekk direct la, waaye lu ñu programmé la, ay wax yu ñu monté te du tax sax mu am cohérent, ay wax di weddi boppam ak lu ne gis nañ ko moom mu def ko. waaye li nga xam ne moom mooy li ñu njëkk li nga xam ne moom mooy li ñuy gën a metti ci mbir mi mooy gis nañu que li nga xam ne moom wax na ko gisuñu ci preuve, non seulement mais tamit ay victimes yu bari ñi ngi ci am. Dañuy citer rek jamono bu nekk 14 morts mais fàttewuñu ñi nga xam ne ñàkk nañ ci seeni liggéey, ñi nga xam ne attaqué nañ ci seen ay magasin, ñi nga xam ne yàq nañ ci seen ay oto, ñi nga xam ne ay victime lañ. ba tey moom mu mën a génn ak Mame Mbaye MC bi nga xam ne wax na ne sëriñam la te mu reconnaître ko ne sëriñam la, mu wax ak moom li nga xam ne li xew lépp que ni complot la. dégg nañ audio yi complot la. ginnaaw ba mu dem ci juge ba wax ne dama doon piéger Mame Mbaye moomu, ak tamit jóge ci tamit mu wax ne moom dafa li nga xam ne am na ko ci ay preuve contre Ousmane Sonko, duma ci arrêté dara, duma ci bàyyi dara, duma ci ñàkk a def dara, lu dul dañoo daje au confrontation ma indi samay preuve. ñu dem ci confrontation boobu gisuñu ba tey mu ne procès lay xaar. procès boobu noonu ñi ngi ci ba léegi. Ousmane Sonko bien vrai que wax na que ni dossier boobu pare na ci, dootu ci dindi, te muy lu ma ànd ak moom, parce que ay caaxaan moom ay caaxaan la te kenn warut a dooleel ay caaxaan. donc am na nag ñu wax ci ne visite bii nii du woon pour Adji Sarr en tant que accusatrice bu Ousmane Sonko, mais Adji Sarr en tant que taalibe Ñaseen la. loolu mënees na ko nangu, waaye li nga xam ne jàppee nañ ko ci it am na ñu wax ne ki nga xam ne moom mooy papaam moom Adji Sarr, parce que waxoon nañ jamono yële ci ginnaaw que ni na papaam récupérer doomam, na ko ay mbokkam récupérer. am na ñu wax tamit ne bokk na ci li nga xam ne mooy waral visite bi, ki nga xam ne mooy papay Adji Sarr moom dafa bëgg a récupérer kii di Adji Sarr ngir mu dellu si ci moom. alors que ñi nga xam ne ñoom ñoo nasoon complot bi, ñoom ñoo leen daan gëmloo que ne bu nekkee ci yéen kat nekkul en sécurité, bu nekkee ci yéen lu ne mën na ko dal. bañ ca demee ba ca biir it gis nañu que ne li ñu waxoon dara amu ci. li ñu waxoon tamit en l'envers lañ gis. bi mu nekkee ci moom ci la ñu dégg ñu naan ay tëb na balcon, ci la ñuy dégg ñu naan feebar sàngam dal na ko, ci la ñu dégg ñu naan dafa am problème mentalement, ci la ñu ko dégg bi mu nekkee ñoom. ci la ñu dégg tamit ci biir audio yi wax yi nga xam ne ay wax yu ñaaw la, ay diw tëddee na ko, diw def na ko nangam, donte que approuvé wuñu ci dara que ni dëgg la wala du dëgg. ci la ñu ko déggee. donc kon bu fekkee ngir mu récupérer ko, ngir papaam jotaat doomam moo tax, jàpp naa ne lu baax la. mais nag rafetul ci benn yoon réew mi di Sénégal ñu gis que ne instabilité yàgg na fi am, jàmm yàgg na fi sax, ñu mën a jël ki nga xam ne moom mooy Adji Sarr dugal ko ci menn mbir ba waral ay bakkan loru ci, ay nit yàqule ci. ñu gisaat ko ci kër goo xam ne wax dëgg yàlla bari na ñoo xam ne ñu yàqule lañ, bari na ñoo xam ne ñu faat seen bakkan lañ, ci kër googu la bokk. ñu recevoir ko fa mu toog di wax di fa nekk ci jàmmam ak yooyu. daanaka dafa neexul ñu bari, te tamit du image bu rafet, parce que kin jàpp ne moo leen teg mbir mi buñ demee ba gisaat ko muy nekk ci biir kër gi nga xam ne fa lañ bokk ñoom, tamit beneen mbir la boo xam ne bu doy waar la. aussi
buñ ko tekee ci contexte bi nga xam ne foofu la ñu nekk muy mois de mars bi nga xam ne moomale nañ ko jigéen ñi moomale nañ ko jigéen ñi tam man sax man d'accord ma ñuy jël moo xanaan mois de tel jigéen ñee ko moom ak yooyu noonu jigéen ñoom année bi yëpp la ñu war a moom comme ni ko góor ñi moomee yooyu moom man dama ko jàppee ay caaxaan sax waaye nag comme moomale nañ ko ba defal ko statut boppam saa su ñëwee ñu koy màggal ci même 8 mars bi nga xam ne moom la ñu tuddee jigéen ñi boobu tamit bu ñu xoolee ku mel ni Adji Sarr waruñu ko ci mën a génne muy def ay activité am parce que nekkul fierté benn jigéen amul benn jigéen ci Sénégal bu bëgg a mel ni Adji Sarr loolu moom qu'on qu'on le dise ou non qu'on le dise ou pas amul benn jigéen Sénégal bu bëgg a mel ni moom Adji Sarr loolu moom lu wér la kon nag mois bi ñuy màggale jigéen ñi yaakaar naa ne waroon naa bokk ci seen xeex ñoom jigéen ñi instrumentaliser bi nga xam ne ñu ngi koy instrumentaliser yenn jigéen yi ngir ay gain politique ngir li nga xam ne moom mooy liquider adversaire politique boo xam ne daanaka jàpp nga ne bokkook moom fuñ far nga jël jigéen instrumental loolu ci seen xeex la waroon a bokk donc du woon benn yoon Adji Sarr ñu mën koo boole ci listu jigéen ñi nga xam ne sax ñi ngi koy tudd di tudd 8 mars wala ci ay mbiram di ci jolli wala di jëm kanam parce que tamit bu ñu waxantee dëgg jigéenu Sénégal yàgg nañoo nekk ay jàmbaar ay bañkat ay xeexkat donc waruñu jël quelques-unes ci ñoom di leen instrumentaliser ngir yàq ay nit donte ka nag jigéen moom pexeem dafa yaatu ndax alxuraan na ko wax inna kayda kunna azim donc loolu moom lu ñu war a bàyyi xel la te seen xeex ci la war a bokk lii tamit dañ ko war a déplorer ñoom jigéenu Sénégal di sant ñëpp di gërëm ñëpp di joxe di daje beneen yoon